ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin. arrahmaanir rahiim maliki yawmiddiin. wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di ndokkeel ci ngëneel yi nga xam ne daje na ci ñun ñu nekk ci néegub yàlla ci biir weeru koor, waaye nekk ci al ashrul awaaxir, fukki fan yi nga xam ne moom wut ci ramadaan te ñu am yaakaar lool ci ne ndigal liñ jotoon mooy ci la ñikk dugg tedd googu. kon baax na ñu daal di dugg ci liggéey bi rek insha allah. kon mbokk mi kii mi ngi laaj maa xukumul al gard fil banque, lan mooy àttee lépp ci banque. lépp de bu fekkee ne ci banque yi nga xam ne banque yi jëflante ci riba la, te loolu mën nañu wax ne daanaka mooy banque yi ni fekk fi nekk yëpp yi ci mucc bëriwut bu fekkee ne am na bu ci mucc. riba nag dafa xaraam, suñu borom moo ko xaraamal ci alquranul karim ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te mooy lépp bépp leb boo xam ne intérêt da ca am, xam ne yow mii leb booy fay dañ ci teg dara lu mu néew néew. liy cosaan ci lépp mooy ngir yàlla ak jaamu yàlla la war a doon. nit ki aajowoo nga dimbale ko ngir yàlla nga xam ne yow mi leble moom tiyaaba nga ci am, waaye benn intérêt bu àdduna doo ko ci am. moo tax bépp leb boo xam dafa ànd ak intérêt moo tudd riba, kon du dagan ci ab jul nga koy def. allahumma mu loru. dañuy wax ne nit ki fi muy àgg sañ a lekk medd, xam ne bu lekku day loru ci àdduna bu fa nit àggee te mënta ñàkk a leb, te faw ñi koy lebal ci riba lañ koy lebal, waaye bu lebut daan loru. waa dagan na mu leb ndax ad darurat tubihul mahdurat. su boobaa nag banque ba ko lebal teg ci intérêt ñooy gàddu bàkkaar, waaye moom fekk bi mu koy def ñàkk pexe ak naqari na ko moo tax mu def. waaye koo xam ne nag àggu foofu ay soxla yu noonu waaye wala ay aajo yooyu di su leb banque faw nag ñu xàmmee aajo ak daroora bokk. ab yaxantukat boo xam daa bëgg njaayam gën a yokk tax mën naa leb banque ngir sama capital gën a rëy, loolu aajo la, waaye du daroor mooy nit koo xam ne ci misaal këram dafa daanu ak njabootam nar a ne ci biti nar a loru, kenn mënu koo lebal banque rek fi sës mu leb ngir tabax këram. wala ku wéra di yor ordonnance boo xam ne daa cher, kenn ku ko lebal mbaa nga abal ko amut, banque fi rek fi am, bu ca lebee ñu teg ci intérêt mën na caa leb dem fay faju ji, su boobu banque waaye gàddu bàkkaar bi. waaye daal bu dee ci coobaree nit ki la wala du darura, nit ki wër tele ci banque di gàddu bàkkaar boo xam ne mën na ko yàqal lu bari bari. loolu leer na. kon ñu jàll ci ñaareelu laaj bi muy hal lil xitba haddun adna fil islam, ngoro ndax am na daye boo xam ne moo gën a kii ci lislaam ngoro. waaw bu fekkee ab diir lañ bëgg a wax de lislaam wutalut ngoro ab diir, ndax ngoro nag daal laaj yu sax nag ab diir bu yàgg. ndax ngoro dëgg-dëgg mooy lan, mooy gis nit bëgg ko soxna dem fa mbaa nga yónnee fa wax leen ko, boo leen ko waxee nag loolu mooy lebal. ñoom it danañ la xaarloo ko xëy na gëstu la ba xam yow mii yaayoo nga ñu may la soxna wala déet, te loolu am solo la. te loolu nag du jël waxtu yàgg, du jël waxtu yàgg. su boobaa taxaw googu ñuy taxaw ngir xam yooyu kan bàyyi xel la yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon ne bu nit dikkee ci yéen di wut soxna xool leen jikkoom ak diineem bu ngeen leen gërëmee may leen soxna. bu fekkee yooyu tax ñuy xool jër bu gàtt mën na cee xam koo doon ci ñooñu. su boobaa ñu fasal la buñ la xasee fasal ngoro ga jeex na léegi ab sëy moo fasal. kon diggante la boo xam lislaam waxoon ne nangami fan lay doon, waaye nag muy law lawi dee yu baaxu ci ndax dana jur léeg-léeg ñu seq lu ñu war a seq ci ay wax mbaa ci ay jëf. waaw jërëjëf
kon ñu ngi jàll ci beneen laaj bi rek muy ma xukmu xawlu amiin inda xawli al imam wala daalin am hal huwa min asalaat am la waaw ilimaan dañoo bëgg bu dee béral su jàngee ba faatixa jeex maamum yi nongu ñaan amiin mooy yàlla na nga nongu ñaan dañoo bëgg maamum wax ko waaye ci mazhabu Maalik nag dañoo bëgg ñu di ko yelu ndax ñaan yépp yelu ko moo ci gën ud'u rabbakum tadarruan wa xufya moo tax soxlawuñ ñëpp di ko wax ci kaw saa bu ilimaan ne wala daalliin bëgg nañ maam yi topp ci ginnaaw wax amiin waaye kenn ku ne koy yelu bu imaam di xutba ajjum bay ñaanet mag seet ñaan yi buy ñaan mën nañu wax amiin waaye nañ koy yelu amiin jooju dañ koo sopp ci aju julli ju ne sax saa boo jàngee fatiha bu fekkee ne julli yelu la sopp nañ nga wax amiin yow imaam ak yow maamum ak yow kenn koy julli bu dee julli béral la nag ilimaan moo koy wax maamum yi wax amiin waaye dañ koy yelu ñoom loolu la ñuy sopp la ci julli waaye bokkul ci julli gi nag boo ko defu tey du yàqal dara ci julli gi te du waral sujjóoti nag waaye nag aw yiw la ndigal la lu baax la jaajëf kon ñu jàll ci beneen laaj bi muy mata yajibu ala al ma'mumi istimaa ala al imam kañ la ma'mum di dagan ci moom mu déglu ilimaan xëy na war la ñuy wax maanaam maamum bu ilimaanam dee béral daa war a déglu wa ida quri'a al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu bu ilimaan dee béral dañoo sant maamum mu déglu moo tax ci mazhabu Malik maamum bu ilimaanam dee béral du jàng waaye day déglu am njàng mooy déglu gi muy déglu imaam moo tax maamum ci mazhabu Malik jàng fatiha ak aw saar warul ko waaye su ilimaan jël yelu nag sopp nañ mu jàng fatiha jàngu saar su ilimaanam day yelu waaye su dee béral nag da koy déglu bu fatiha ji jeexee mu déglu ku saar yu jeexee buru ko mu ànd ak mu ko kon su dee jullit béral maamum du jàng fatiha du jàng saar ci rakka yi nga xam ne da koy béral bu dee suba la ñaar rakka la ilimaan day béral fatiha béral saar day déglu bu noppee bay xunnoon nag di ko yelu foofu sopp nañ moom mu xunnoon bu doon julli goo xam nag day béral comme geela ñaar rakka yu njëkk la ñuy béral yooyu lay déglu ñaar rakka yu mujj yi nag sopp nañ mu jàng fatiha ndax ilimaanam day yelu waaw kon ñu jàll ci beneen laaj bi rek muy maa xukmu as sujudu sukri kañ lay lan mooy atteem ci madhabul imaam sujudu sukri makruh la dañ ko skip ñoom dañoo wax ne nit ki bu ko xéewal dikkalee mbaam nattu ab tiis teggi ko dañu bëgg mu julli ñaar rakk waaye du sujud ñoom dañoo wax ne amul benn asar wala ci amalu saxaaba luy firi ne nit ki bu amee xéewal day rod di sujud ñoom li ñu xam mooy julli moo tax ci mazhab bi li ci mashhur mooy di ne dañoo sib sujud boo xam ne sukkur la ñu jublu donte nag am na ci benn ngir mi ñu koy wax waaye li ci mashhur ñu di ko attee daal mooy dañ koy sib moom ñoom daal duñ di sujud boo xam ne ngir sant la lu mel noonu bu amee liñ sant jaam bi mooy mu julli ñaar rakk su jullee ñaar rakk daal sujud a ngi biir kon loolu leer na ñu jàll ci beneen laaj bi muy hal yajuuzu muxaalafat al imaam al jaa'ir fi al awaamir wa nawaahi ndax dana dagan nga wuute ak imaam bi nga xam ne dafa jàng ci ay ndigal ak ay tere yoo xam ne day jógee ci moom waaw bu fekkee ne jàng gi de ci ndigal yooyu la jëm nga xam ne li muy digle ak jàng la yonentu ay salaam noonu na laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatillah menn mbindeef yàlla yi amul sañ-sañ amul ciru di digle loo xam ne mooy yàlla la ñu di ko ci topp loolu kenn du ci topp kenn bu fekkee ne la muy digle ca la jàng nekk amaa bu fekkee kilifa gu jàngale waaye la mu lay digle moom lu tegu ci yoon la loolu lañ ko war a topp moo tax fii diglewut ak mooy ndax ñaare benn mu doon loo xam ne maslahatul amma la ci misaal code de la route bi santaane oto fi mu war a jaar ak fi mu war a rombe oto fi mu koy teree loolu sharia day santaane ñu topp ko ndax maslahatu naas moo ci nekk buñ bàyyee nit ñi fawda
ñu bëgg a jariñoo tali bi loolu mën na ca am ñu tëral loo xam ne ñëpp danañ ko mën a jariñoo te duñ loru loolu topp ko day nekk wàññi ndigal yi mel noonu yëpp yi nga xam ne ngir mbooloo mi jariñu la wala ngir mbooloo mi mucc ci lor ndigal yooyu bu ko kilifa àdduna digle dañ ko war a topp amaa nag bu diglee loo xam ne mooy yàlla la wala xëtt ndigal la loolu moom kenn amul ma xam ñu topp la ci dañu war a lànk. jaajëf kon kii mi ngi laaj hal yajuuzu masul qur'an mutarajjimun biduni tahaara ndax ki nga xam ne day tarjama alquranul karim ndax dagan na mu laal alquran fekk moom laabu. bu fekkee ne daa bëgg a wax ne nit ki day tekki alquran wala alquran du ñu tekki bu fekkee ne loolu la jubla wax alquran du ñu tekki du mushaf mushaf mooy téere boo xam ne léppi alquran a ngi ci waaye nag alquran kese ci ne. waaw dafa mel ni mushaf la wax moom. maanaam mushaf boo xam ne dañ caa tekki alquran. dañ caa tekki alquran waaw. ok bu fekkee dañ caa tekki alquran ak làkk bu ñu ko mën a tekkee loolu nekkatul mushaf bi ñuy teree ne laa yamassuhu illal mutahharun la ñuy tere ku ko laal te jàppoo mooy alquran kaamil alquran boo xam ne alquran jëpp a ngi ci waaye alquran dong ci rek bu ci waxi keneen nekkee nekkatul mushaf yooyu terewuñ nit ki laal ko te jàppul donte nag lu laal ci alquran nag liñ gën a tàmm mooy boo koy jëflante moom nga jàpp na waaye mushaf bi nga xam ne dafa araam nit laal ko te jàppul mooy alquran a ci nekk te alquran kese la buñ ko tekki woon ci arab sax muy tafsir sañ nga ko laal maanaam nekkatul lu ñu tere ci anam googu kon alquran kese la ñuy tere muy mushaf boo xam ne alquran jëpp ci ne waaye wëriwuñ ci leneen waaye bu dee tafsir wala tarjama lépp waxi ñeneen da ca rax loolu nag jàppeetuñ ko mushaf bi tax ñuy wax kon. jaajëf kon kii day laaj ne hal tajuzu ala al mar'ati mubayaata ghayra zawjiha ndax jigéen dana dagan ci moom mu jaayante koo xam ne du borom këram. bu ca borom kër ba àndee waaye jigéen moom borom këram mooy kilifaam te yu mel noonu nit ki bu koy def ci ndigalul kilifaam la ko def su ko kilifaam yóbboo ci kilifa yeneen ne ko kaay jaayante ci wàllu tasawufu nag soo sañ na ko waaye moom jekki-jekki dem wutu kilifa boppam ndax boobaa ñaari kilifteef yu fenn ko day am te loolu jigéen warut dox ci noonu kon daal bu fekkee kilifaam muy borom këram moo ko sant mu jaayante ci nit sañ naa nekk waaye moom am na kilifa nag muy borom këram. jaajëf kii mi ngi laaj maa xukumu astiwaaku fi nahaari ramadan socc ci bëccëgu ramadan lan moo di atteem. bu dee socc bu wow de wàññiwu dara waaye nag aji socc dina moytu dara jàll ci masab Malik bu dara rëccee jàll dañuy jàpp ne loolu day yàq ko socc bu tooy la dañ koo sipp ndax ñaare socc bu tooy day ànd ak ndox boo koy soccoo ndox mën na caa génne nga wan na ko te doo ko tey waaye day yàq koor ci loolu it ci la ñuy yéegal jëfandikoo dentifrice ak teb socc bu tooy la moo tax yu mel noonu taamuwuñ nit ki di ko jëfandikoo ci bëccëgu Ramadan waaye nag bu ko jëfandikoo woon te dara jàlluti nag wañu dara waaye nag moytu lañu sant ndax bu ci dara jàllee day jàpp ne bis boobu dana ko fay. jërëjëf kii mi ngi laaj kayfa yakunu iddatu imraatin tulliqat talaaqan raj'iyan wa tuwafiya zawjatuha qabla nihayati al idda jigéen joo xam ne dafa jàpp idda waaye ñu fase ko fase moo xam ne talaaq raj'iyan la borom kër ba nag faatu laata idda ji di mat kooku lan moo di kan moo di atte. waaw xam nga li ñuy wax fasem payli mooy fase moo xam ne matut nit ki benn yoon la fas soxnaam wala ñaari yoon te fase mi fayu ko alal amu ci du fase moo xam ne it yoon a ko tas waaye ji moo jékki-jékki rek fase soxnaam benn yoon fase moomu jigéen ji day toog di iddawu góor gee ko war a dundal moo ko war defal lépp bànneexu ci mooy la sañut bu idda ji jeexee nag mu ñibbi ci bokkam kooku soxna la ndax sëy bi daanaka jeexagul dañuy wax ne ñaari way dencante bu fasee kenn góor gi fasee soxnaam te idda ji jeexul fasem pay li ñoom ñaar ku ci faatu sa morom dalee doon waral jigéen jooju doon iddaw ngir fasem pay li far borom kër ba faatu day bàyyi idday fase ji tuxu ci idday faatu léegi day tënj bu idda ji bu tënj gi jeexee ñu mu doon ndax soxna la moo tax képp ku yor ñeenti soxna fase ci kenn fasem pay li
ci li sariya ci mazhab Malik mënoo takkaat soxna faaw da ngay nekk ba idda ji jeex ndax yaa nga ñeent ba tey ndax jigéen ji nga fasem payle fii iddaam jeexagut sa soxna idda ji jeexee nag nga door a des si ñett bu bëggee takkaat door takkaat loolu mat bàyyi xel la. jërëjëf kii it mi ngi laaj maa xukumu sawxul milx fi nahaari ramadan maanaam di togg mos xorom ci bëccëgu weeru koor lan moo di atteem. loolu de ci mazhab bi dañ koo sib ndax dafa wóorut ndax man ngay mos dara rëcc jàll wax dañuy sib yu mel noonu yëpp nag mos xorom ak mos suukar ak yooyu yëpp lépp lu ñuy seet ba xam yem na wala yemut. man nag danaa faral di wax ne bokk na ci njàmbaarug nit ab liggéey boo xam ne sa liggéey nga fexe bi man ko ba du soxla di mos nit ki war naa mën a togg yàggee togg ba xam ne ñam wii ku ci def nangam ji mosu mu yem nga xam ne boo ko mosul da nga xam ne ñam loolu ci man yi ñu war a jéem a def yitte ci la bokk waaye daa mel ne ak tële la fii ak mosoo ko doo xam ne saf na wala soo ko loolu tële la bokk waaw man su may tàngal ataaya bu muy suukar danaa xam ne suukar saf na yàgg nga ko def ba xam lu jaadu da nga xam ne lii saf na loolu nag jàpp naa ne lu toggkat yi war a bàyyi xel la muy góor ñi togg jigéen ñi ak ñi togg lépp nag di mos suukar di mos xorom war nañu mën a am ñoru xam ne lii daal lee ci jaadu ndax àdduna ay tajaarib la tajriba bu la jëriñut xam-xam amul jaw jëriñ. kon kii it mi ngi laaj maa xukumu tabadalul ursu bil xamri maanaam jël ceeb di ko weccee ak pepp. bu dee teew mi teew dagan nga yor ceeb keneen ki yor pepp ngeen di ko wecc konte bu dee teew mi teew jox ma jox dagan doonte dañ ci ëpplante nit ki mën na laa jox 2 kilo pepp nga jox ko 1 kilo ceeb ndax ida ixtalafatil ajnaasu fa bi'u kayfa shi'tum walakin yadan bi yadin ay aw ñam bu dee wenn xeet la moom dañuy tere ëpplante ca dañuy tere leblante ko maanaam ceeb ak ceeb bu jër 300 ak ceeb bu jër kilo 2000 francs ñooy am boo ko doon wàcc konte amoo droit ñu ëpplante amoo droit mu nekk leb teew mi teew lay doon teg nga teg yaa ngi gis nit koo xam ne day am façon ceeb boo xam ne day bëgg beneen façon bu demee di ko ci borom bitig di ko jox mu ne ko ceeb bii nga ma joxe day juróom fukki kilo la waaye man mën naa laa jox 20 kilo juróom ci ceeb bee nga xam ne mu gën a kii loolu dëgganul donte njëgi wut na lañ bëgg mooy boobu mënta ñàkk def jaayee ko ceeb bi nga yor mu fay la ko xaalis ba nga yor nag nga jënd ci li nga bëgg jënd waaye doo ko sañ jox ceeb mu jox la benn ceeb bu dee nag pepp la ak ceeb loolu xeet yu wuute lañ waaye nag kenn du ko leblante mënoo ko dama lay jox nangami kilo yi pepp tey bu subaa nga indil ma ko nangam ci ceeb dëgganul faaw teew mi teew lay doon lu jëm ci aw ñam deesu ko leblante. jaajëf kii it mi ngi laaj hal tajuzu ala al mar'ati an tuftira sannan bi ru'yatil hayd ndax dana dagan jigéen ji dog ci koor te fekk day ñott rek ne dafa gis mbërëg. foog deesu sukkandiku jaamu yàlla kenn du ko sukkandiku ci ay njort masalan jigéen yoo xam ne daa baaxoo gis ne fukki fan ak ñett ci weer wi la la gis baax tey la fukki fan ak ñett mu xëy na du woor ndax daal tey jii la baaxoo gis baax bu ko defee dana fay kafaar mook waaye yoo xam ne nee na daa baaxoo si buru alxames jot xëy alxames ne tey du woor ndax tey daa baaxoo si buru bu wooree dana fay kafaar na woor ba si buru sa dikk mu dog jigéen ji day woor bu xaydu ba agsee mu dog xam ne yàllaa ko dogloo waaye kenn du wax ne nangam ji lu ma baaxoo dal la tey ji lu ma baaxoo dal kon du ma woor tey déedéet day woor ba mu agsi ndax noonu loolay mu foog mën naa bañ a nekk ndax yàlla mi koy dogal léeg-léeg mu soppi la mu doon def kon day woor rek bu dogal ba agsee nag mu xam ne agsi na la ca wartu mu teg ko ci. jërëjëf kii mi ngi laaj maa xukumu kasratu zanni wa zuihi ndax dana dagan bari ay njort yoo xam ne day ñaaw njort yu ñaaw daal di ko bari ndax doomu aadama dafa dañ koo mooñaale muy xalaat ci mbir yu bëree bëri te lépp lum xalaat su ko gisee dana ca feeñal ab gis-gisam
kon nag loolu lan moo dem atteem ki nga xam ne daf koo barile te mu ñaaw loolu. maanaam njort lu ñaaw lu néew sax dëggan ko jërut lënkale ak bari maanaam jëmmi su zann ci boppam mu baaxul. ab jullit daa bokk ci liñ ko sant muy rafet njort rafetal njort ci yàlla sa borom bi la bind lu mu la mën a teg gëmal ni moo gën ci yow. am na nit ñoo xam ne yàlla teg leen ay nattu fekk nattoo gën waaye bu ñaawee njort day jàpp ne suñu borom di leen a bañ wala nga yàlla mi moom ay jaam lu mu leen di bañee te mu ëpp ñëpp yërmande lu mu diglee bul jàpp mukk ramadaan am ñoo xam ne jàpp lii ay mettital la ki ay xor ñeñeel déedéet yàlla yërmande weesu na foofu boo rafetee njort ci sa borom doo def loolu. rafetal njort yi sa moromi jaam ñoo ngi jëflanteel képp koo gis jàppal ne lu baax la ëmb ba ma ngay gis safaan jàppal ne lu baax la ëmb ba nga gis safaan waaye saa boo defee nag ne acte bu nit def nga jàpp ne lu bon la ci jublu loolu mooy ñaaw njort baaxut islam da koy tere dee su ko topp it nag moom mu néew ak mu bari ñu ci yam ak jullit day rafet njort lépp loo gis firee ko firi mu rafet. wax nañ ne am na ku mës a wax alxaaji Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu ne ko diw sàngam de moom julleem bi dama jaaxal daa yéex lool mu ne ko dëggoo bëgg a jox ak xam rek benn bi mu ñëw ne ko diw de moom julleem bi daa gaaw mu ne ko daa bañ dara lu ci dugg lu ko yàq. rafet njort mooy loolu lu ñuy def nga taawil ko taawil bu rafet waaye saa boo ko bëggee firee weneen ni nangam la ci jublu te loolu doon lu baaxut loolu ñaaw njort la te ab jullit du ñaaw njort. jërëjëf kon kii mi ngi laaj ma hiya surutul istiraak li ixraaji zakat fil ghanaim maanaam sàtt yi nga xam ne dana dagan nga mën a boole dajel ci génne asaka ak jur koo xam ne kee dafa am xale kee am lee ñu boole ko mën pour mën caa génne asaka. waaw xam nga bu dee alal li ci des moom dee su ko boole kenn ku ne sa alal ngay génne asaka waaye ak jur nag maye nañ ci ñu boole ak jur jàppe ko génn jur léeg-léeg day doon njariñul ñoom ñi war a génne asaka masalan ñetti nit ku ne am ñeent fukki gàtt buñ boolee ci sarti boole dajee ci menn xar la ñuy génne ndax boo ko boolee téeméeri xar ak ñaar fukk la téeméeri gàtt ak ñaar fukk benn xar ci war te buñ beroo ku ne génneem xar ñu boole arrangé na leen ndax suñ boolee day mel ne kenn ku ne fulusu xar nga joxe te xar mat sëkk nga doon joxe su fekkoonte ne boole sart yi tax nag nit sañ loolu mooy boole goo xam ne ñi ko def ay jullit lañ te ñu ñëpp am nañ lu mat nisaab te ñaar ñu boole kenn ki am nisaab kenn ki amul nisaab boole ko duñ ko atibaar ci sharia ki am nisaab bu asaka jotee na génne asaka mu jeex ci alalam bi ci des it na doon loo xam ne dañ koy yéene waxuñ ay jur gu daje ci am naanukaay jaxasoo waxtu asaka jot jàpp ko jàppe leen yéen a jublu boole ko dégg nga te it boole ko daw asaka taxut daw asaka mooy ne xam nga ne yéen ñett bu ngeen beroo ko ne joxeem xar ngeen ne nañ gaaw boole menn xar dong moo ñu war bu ko defee sulu su xar ngay joxe léegi bu fekkee loolu moo la jublu loolu dagan booba bi ci desit nag am na juróom mbir yoo xam ne nañ bokk lépp ñoom jur gi nañ bokk juróom yi mbaa boog ñu bokk li ci ëpp ngir man koo jàppe jenn jur nañ bokk fu ñu yendu bëccëg nañ bokk fu ñu fanaan bu guddee nañ bokk fu ñu naane ndox moo xam ab dégg la wala fontaine bu am fenn la nañ bokk sàmm bu leen di sàmm bu dee kenn wala ëpp na kenn nañ bokk kuy leen di tëb xam ne yëpp daal juróom yi ñoo ko bokk wala bokk nañ ci ñett loolu bokk na ci sàrt yi nga xam ne bu dajee jur gi nga xam ne ay nit a ko bokk dañ koy jàppe genn jur su ko defee aji laaj as bu dikkee moom lim bi ni mu toll rek lay xool jël am na njariñ ci li ma wax léegi ndax ñetti nit ku ne am ñeent fukki xar kenn ku ne ber woon joxem xar te buñ ko boolee muy ñaar fukki xar téeméeri ñaar fukk menn xar ci wax loolu ndimbal la ci ñoom su boobaa. jërëjëf kon kii mi ngi laaj ma xukmu ikraahul mar'ati li tazwijiha fi ailatiha maanaam lan mooy atteeb sip jigéen ji ngir takk gi nga koy takk ngir famem ay fii axaari biha maanaam ikraah al mar'a xëy na force jigéen maye ko ci biir bokkam su loolu la bëgg a wax
waaw xam naa loolu la bëgg ikra mooy forcé waaw forcé jigéen ji maye ko ci biiru famille jigéen di bàyyam sañ na ko forcé bu def jànq bàyyam forcé gi mooy maye ko te taggu bàyyi rek ko sañ na bàyyi rek moo ko sañ ci ab jànq it waaye moom bu dem ba dikk moom képp ku koy maye da nga koy laaj ba moo la xalaat donte ci lislaam mi wax sañ na ko it daa santaane nañ diisoo moom al bikru tustamar te ñi dañ ko war a diisoo moom bu ñu ko bëggee maye mooy li gën benn jànq ñëw na ci Yàlla Muhammad alayhi salaam fekk bàyyam da ko may mbokkam moo xam ne mu dal nee na lu tax mu di ko maye noonu rek daal di wax ay jàmbatam mbàgg yooyu salaam ne ko sëñu ko de te laaj lu ci xalaat bi ñu waxee loolu gone gi daan ne wéel naa li sama baay def dama bëggoon rek ngeen xam ne kilifteef yi àggul foofu jekki-jekki rek surxal ñu fenn foo xam ne seen coobar laaju leen benn xalaat moo tax bu ñu waxee ne borom bàyyi sañ na ko it nag gënul forcé gënul ci dara moo tax nañuy diisoo ñoom loo ko bëgg a dugal te xelam jëmu ca mën nga koo naxtaan bëri ko ci bu ci gisee njariñ la tax ndax bàyyi jàpp naa ne du bëgg a lor doomam ba di ko dugal fu jagul kon fu mu xalaat ba di fa dugal rek jàpp ne fu jag la waaye nag deesut forcé moom gënul donte bu ko defoon ne ci sariya kenn du ko wax ne ko sëy baaxul keneen nag sëñu ko moom bu dee weesu nag mas naa sëy bu dee si waaye kenn sëñu ko dañ koy laaj mu nangu te buy nangu day wax ne bëgg naa ñu door ko may ab jànq nee na bu ñu ko laajee xalaat mu ne ci yàlla mën na jàpp ne bëgg na loolu nag mooy li ne ci téere yi loolu mooy ba jamono yàqoogut moom lañ naan ab jànq bu noppee bëgg na fii nag laaj leen bañ wax ñaareel ñu ci noppee rek dañoo bëggul maanaam safaan bi la fii moom. kiit jërëjëf kiit mi ngi laaj man awla bi tazwij ba'da ghiyaabil ab kan moo ëpp priorité ci takk maye bu fa bàyyi nekkul. bàyyi sax am na ku ko ëpp sañ-sañ ci maye jigéen mooy doom jigéen bu xasee am doom ja baaleex mooy kilifa buñ koy maye doom ji moo gën a yeey ci maye bu fa nekkul bàyyam kon jigéen ñi nga xam ne musta amagu doom lañ ne bàyyam mooy kilifa bu fa bàyyam nekkul ay magam bu fi ñuy nekkul ay bàyyam yu ndaw maanaam ci wàllu géño la ñuy toog awliya foofu la ñuy liggéey mag ji mbokkal ndey baay moo gën a yeey ki mbokkal baay baay bi nga xam ne mook baayam bu ndaw te bokk ak baayam ndey baay moo gën a yeey ki bokk baayam baay doom noonu lañ koy toppee. jërëjëf kiit mi ngi laaj ne lan mooy atteb tul daal lan mooy atteb tul de bala moo mën a wax atte bi dama xamul lu mu doon dëgg daal mooy loo xam ne xam naa lañu def may luñ koy def rek laa xam matière bi ñu jël di ko boole moom lan la ndax bu dee ay béjjén ak ay dar moom loolu daganul ndax loolu jabar la bu fekkee nag lay jëfandikoo lu laab la xëy na waaye li leerut nañ ñi mooy yi ñuy boole ba ne yow nii lii buñ la ko defalee nga tul bi ci des it nag tul wóorul de nit dana tul ndax dañ koy def loo xam ne jaasi wala weñ gu ñuul du mën a dagg yaram waaye mën nañ la tëj ci ba nga nooy te tar du dagg fenn du naaj bu ko defee nit ñi dañ léegi kenn du la yërëm fekk xaw ngaa dee bi gépp yàqu na léeg-léeg gaañ na fen mu naaj ñu gaaw yóbbu la fajale ñoo xam ne kii la loolu moo gën a woyof waaye dangay gis koo xam ne tula ko rey ndax dañ ko dóor ba damm yi ci biir yëpp te dara du naaj fenn bu ko dañu gis daal ne ko yow de sa gaañu bi garaawut fekk fu garaawee te àgg weesu na ko la tax bi ci des it nag lu ko fi jar laa gisul dëgg wax dëgg yàlla maanaam am na yoo xam ne bu àdduna ndox ni war a doxee nit ñi duñ ko soxla ba àdduna yàqoon nag nga xam ne ñu dañu ne ci àll bi yor ay jaasi lu xew rek ñu génne jaasi xëy na foofu moom léeg-léeg mu sowee nit it nag ndax am na koo xam ne cor nañu jaasi foo xam ne bu tulutoon bala ak ci dëkk bi deret di jeex waaye nag teewut mu bàyyi lor moom ndax yooyu moom mënut a ñàkk lor ndax ak weñ gu am diis buñ la ko dóoree dëggut der wi it waaye dagg na ci biir maa deret ji daal génnut waaye dagg na waaye daal liñ ko defee daal moom a leer wax dëgg yàlla moo tax mu ci wax leer. jërëjëf loolu leer na kiit mi ngi laaj ne dafay am ñoo xam ne ci àll bi la ñuy nekk yor seeni tool waaye dañ koy luyee nag koo xam ne day ñëw di ko bay waaye lañ sàttanteeg moom mooy asaka ji daal soo bayee ba noppi nga jox ma asaka ji maanaam nga xam ne loolu mooy fay gi. waaw mooy fay ga lan mooy atte loolu la ñu koy def ñoo la gën a xam ne du jub
asaka yàlla wax ñi ko moom yow booba da nga ko wax ne ko da nga may fay nangam mu luyee la suuf si bu bayee ba noppi ba war a génne asaka nag fekk nga di faqir sañ nga ko laaj ne ko man kat faqir la daa bëgg ci asaka ji mu fay la lim la war a fay suuf si nga ko luyee mu fay la ko waaye nag jox la sa wàll bi sa fiti ko faqiran waaye alali faqir yi nga ñëw jël ko yow ngir ne sa suuf ngal joxe ñu fay la ko loolu dëgërul maanaam asaka yàlla daa wax ñu ko moom innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha wal muwallafati qulubuhum fi riqab wal gharimina fi sabilillahi wa ibni sabil juróom-ñett ñooñu kenn suñu leen ko génn keneen koo ko jox joxe ko asaka moo tax kon kenn du wax ne kaay ma jox la tool bi nga bay fi ci sartu bu mbay mi ñoree nga jox ma asaka te loolu sax leerul ndax yow xawma ba xam waa ji dana am asaka am déet waaw su bàyyee lu mbay moo xam ne asaka waru ci nag dangay perte loolu pas-pas la boo xam ne leerul ci xarar la taxaw te nga war a waxaa lu leer nangam nga may fay mu luyee la tool bi ngeen dugg ci mu leer bu ñoralee fay la ko bu ñorul fay la ko ndax yéen a ko si jërëjëf kon loolu leer na kii nag moom day laaj moom it dafa am baay boo xam ne xëy na baay yu tàng diine lay doon doom ji takk soxna mu nekk ak moom ci kër gi waaye moom baay ba ci boppam moo ñëw fase soxna sa daal di koy génn kër ga lan mooy àtteem sëy ba tasut na moom ndaw sa fu mën a dem jabari jàmbur la xam nga kilifteef gi ci gën a kawe mooy ab sang ak jaam ba jaam di am koo xam ne bu la neexee nga xëy jaay ko yàlla ko yóbbu jaay jamono yonent bi salaam benn waaye daa amoon ab jaam may ko soxna mere ko xëy na ko tas naa soxna si jaam bi dem ci yonent bi salaam wax ko ne ko daal sama sang bi dama mayoon soxna neen tas na ko yonent ne ko sañu ko innama talaaqu liman axada bis saaq ci la waxee loolu mooy borom kër rek moo sañ a fase moo tax wolof yaa ngi wax ju am solo nee nañ sëy la ko takk tasub wax ju wér la wali yu moo koy takk wali yu muy bàyyi wala kam jox waaye mënu ko tas kon sëy la ko takk tasu de bu meree sa doom wala nga meree sa goro ba ne ko fase naa dara fasuwuñ sëyee fa nekk ndaw sa bu demee sëyi feneen jabaru jàmbur la borom kër rek mooy tas ab sëy wala yoon maanaam borom kër mu rek moo mën tas ab sëy buñ ko ñaanee baat nanguut a fase te loolu am ci ñooña sañ nañoo dem ca yoon woowaa ji wax ak moom forcé ko mu fase bu nanguut mu fase ci aw turam waaye amul keneen ku sañ a tas ab sëy muy bàyyi muy ab sëriñ muy leneen ab sëy moom borom kër wala yoon. jërëjëf kii it mi ngi laaj xam naa ci jamono ju xaw ji doy waar lay doon ndax moom dafa tabax benn néeg takk ñaari soxna ne léegi da ngeen di bokk benn néeg bi mag yéen te ñaari soxna yi nag d'accord nañ léegi loolu lan mooy atte bi li ci dëgganut mooy mu bokk ak ñu néeg bi dëgganut moom dëgganut ci islaam nekk ak sa senn soxna geneen jigéen dafa nekk ci néeg ba waxuma la jigéen nit sax ne fa dañ koy tere fuqaa yi sax dañuy sib gone koy nàmp nga ne ci néeg di séq ak soxna mbindeef doomu aadama nekk fa ak nu mën a mel kon mënta nekk ñu bokkum néeg bu fekkee nag daa amum néeg ñoom ñaar mu booleel am néeg buñ ca d'accord baax ndax si dàq ñaar dañ caa d'accord la waaye moom bu mu ko bokk ak ñoom ndax bu fekkee moom ñoom ñett bokk néeg bi kum ci jaxasoo keneen ka day ne ci néeg bi loolu moo dëgganut ci islam donte kooku day nelaw ngeen di jaxasoo dëgganut néeg bi nga nekk di ci jaxasoo soxna keneen ne fi loolu jafe-jafe bu fekkee nag moom am na feneen foo xam ne kum soxla ci ñoom foofa ngooy fekk waaye ñoom ñaari jigéen ñi nag ñoo bokk dëkk ci néeg bi moom te d'accord nañ ca loolu seen àq ndax li ñu def nii sax dañ cee d'accord rek mooy nga am genn kër ku ne nga jox ko mu néeg ñu bokk waañ wi bokk wanag wi wërtoon demee noonu li waroon am dëgg-dëgg mooy boo takkee ñaari soxna jigéen ju ne buñ bokkee génn kërit appartement war doon néegam ay wanagam ay waañam kenn ku ne sa bopp ak sa dépense fii nag xam nga jigéen ñi dañoo baax ñoom dañuy bokk ay wanag ñu bokk waañ sànnante waxtu ñu baax lañ waaye wërtoon demee noonu ci dëgg-dëgg moo tax yor ñaari soxna yombiwul noonu de yëpp koo xam ne nag benn néeg nga mën a am
yaa ci dëkk yaa ci soxna kooku takk ñaari soxna waragu la ndax boo ko takkee yéen ñett da ngeen bokk néeg bi loolu mënut a nekk mënut a ñàkk nagul beneen néeg boo xam ne ñoom ñaari soxna yi d'accord ci bokk néeg bi ku aye ñëw ci yow mu na koy dellu. jërëjëf loolu leer na kii it mi ngi laaj ne sujudu tilaawatul Qur'an lan lañ cee wax masa yuqaalu inda sajdati tilaawatil Qur'an al-karim. li ñuy wax ci sujjóot yëpp dañ ciy sàbbal yàlla di ci ñaan sujjóot yëpp dañu bëgg nga sàbbal yàlla sa borom xeeti sàbbal bu man ak ñaan ko yàlla ñaan yàlla ndax jaam bi aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid maanaam jaam bi su sujjóotee fi la gën a jege borom moo tax ñu bëgg nga fay ñaan ginnaaw boo sàbbale yàlla sa borom kon sujjóotu tilaawa ak sujjóotu sahwu jamoo jak ak sujjóotu julli ñooy am dañ ci ñaan ak sàbbal yàlla. jërëjëf kii it mi ngi laaj maa xukumu siraau siyaabil jadid fi iidil fitri li nafsika wal usra. luñ sopp la sopp nañ bisu iid ku ko man nga sol yére yu yees bisu iid dañuy wax ne yére yu yees moo ci gën donte lu ñuul la safaanam mooy ajjuma yére yu weex lañ ca tàmm booy julli ci donte lu màggat la maanaam mbuumu weexut te màggat mbuumu màggat te weex gën ajjuma bu dee bisu iid nag mbuumu yees a gën donte du yoru couleur bu weex kon ku ko man nga xottil sa bopp xottil sa njaboot ndax loolu feeñal mbégte ci bisu teraanga bu yàlla teral la waaye nag nit ñi li ci am solo mooy nañ koy def ci man fii nag daa bari ñun ñoo xam ne li ñu def mënuñu am na ñoo xam ne it bu ñëw ñu leb ay leb li ñuy def lépp dañ koy leb ay bor topp la loolu nag yàlla mi digal jàmm ñi sant leen loolu de yàlla tewut kenn lu mënut moo tax yu mel noonu it da nga xam ne jaamu yàlla bala moo nga ci am ndam nga man ko muy sa ndigal waaye ki nga xam ne mënu ko kenn sant ko ramadan mi am na ñoo xam ne duñu woor ndax mënuñoo woor yàlla sant leen waru leen ñooñu bu ñu forcé woor ba faatu dañ ko layoo ak seen borom moo tax yëpp dama di bàyyi xel yaa am solo ci nit mooy na def loo xam ne ndigal ci la ko teg mooy moom mii kat yàlla mi ko digale bokk na ci ñim ko digal nga def ko jublu ci jaamu yàlla kon bu ñuy wax bisu it jënd ay yére xottil say waa kër na fekk nga man ko waaye kuy daw dépasse di lijjanti di kër yi it ñëw fu ne nga leb fa dara sëf lu bari ngir bëgg say gone ak sa waa kër bëgg te bu jàll yow maanaam bis bu seet nga tiit saa boo génnee di làqatu nit ñi loolu du la am solo. jërëjëf kii it mi ngi laaj ne ndax cotiser ci feetu korité ngir jënd aw nag ndax dagan na. dara nekku ci ndax ci tabaski ci korité kenn santaane wu tuur dara bernde lañu wax rek ku mën a jënd yàpp baax na yàpp wu weex wala yàpp wu xonq boo ci def baax na dégg nga am bernde yi lañ soxla moo tax ay nit mën nañoo bokk tabaski lañu bañ lool ndax tabaski tuur deret gi jaamu yàlla la kenn du ko bokk ci masab Malik kenn nit nag mën naa jënd am xaram yéene ci boppam ak njabootam ñim dëkkal kër te mu leen dundal waaye doon bokk kii joxe dara ñu boole ko jëndem xar buñ tabaskee ñoom ñaar kenn amu ci mu tabaski am na njàpp nag waaye du ñoom tabaski bu dee nag bisu korite moom ak céet yooyu kenn terewu ci bokk ndax foofa néewuñ tuur deret lañ ko santaane waaye joxe ña berde boo demoon jënd yàpp sax baax bu dee fële nag dañoo sant nga tuur deret kon tuur deret gi ci tabaski ak ngénte jaamu yàlla la. jërëjëf kii it mi ngi laaj ne aji julli jaa ngi nii di julli fekk na ci poosam portable am ma nga fa bi mu nekkee di julli ci diggu julli gi portable bi sonné mu roof loxoom génne portable bi fay ko daal di eggale julleem googu julli lan mooy àtte. am na nu muy demee nag julli ko yàqu ndax julli jëf ju bari ju bokkul ci julli gi da ko yàq fekkee poos bi daa làqatu mu kër lu sonn mu door a génn lijjanti di ko fay delloowaat loolu jëf ju bari fekkoon nag daa nekk fu jege mu ne nii loxo rek bés mu fay loolu jëf ju bariwut moo tax yu mel noonu li gënoon nit ki balaa kabar du julli mu noppiloo ab téléphone ba du aaje bu sonee mu def ndax bu dul dara it teewlu gi nit ñuy teewlu da nga koy yàq ndax saa bu ni doon teewlu na ci julli gi ñu jékki-jékki déglu ne kar rek mu jaxasoo kon tooñ nga ay nit téye ko oto yu mel ni moo tax moytul waaye bu fekkee jëf ji bariwul daal
julli gi du yàqu bu jëf ji baree moom julli gi du yàqu. jërëjëf kii it mi ngi laaj ne da doon julli naafila bi mu demee ba ci rakkab ñaareel ba dafa toogul taaya dafa jóg continuer ñu sabal ko mu eggale di continuer ci ñetteelu rakkaam gannaaw bu moo noppee nag mu sujjóot ba'da salaam lan mooy atta julli boobu. nit kuy naafila xam nga dañoo bëgg ñaar rakkaa yu ne mu sëlmal ñaar rakkaa yu ne mu sëlmal bu fàttee nag ba am ñaar rakkaa sëlmal ba jóg di ñetteel saa yu ko fàttalikoo te rukkoogut daa war a dellu si comme bu ñu ko sabaalee woon daa waroon dellu si toog taaya sëlmal sujjóot ba'da salaam waaye bu continué woon ba rukkoo ba siggi ba rakkab ñetteel fasu kooku moom day continuer indi beneen rakka mu ñeent mu sujjóot xabla salaam ndax day mel ne daa waroon sëlmal ci diggante bi te sëlmalu loolu ci bokk na ci li jullit naafila wuuteeg jullit farata xam nga farata moom saa yu matee saa yu ko fàttalikoo da ngay dëpp kii nag bu julli gi matee nga fàttaliku waaye fekk na rakkab ñetteel bi fasu dootoo dëpp da nga koy yokk def ko ñeent ba pare sujjóot xabla salaam xam ne boo taayee ba noppi ci ngay sujjóot taayoo dooru sëlmal ci loolu ko waroon waaye nag bañ ko sàbbaalee daa waroon dëpp moom ginnaaw rakab fasugul buñ ko sàbbaalee ginnaaw bu rakab fasu nag ba noppi kooku la ñu wax ne nag continuer jërëjëf kii mi ngi laaj ne day julli waaye yére yi daal dafa taq sawum fas ak sawum nag dafa taq ci yére yi fekk mi ngi julli kon kooku atte bi julli bi lan la. ci mazhab Malik ngaanuwaayum fas sobe la ndax lekk ko dëgganut rab yi nga xam ne ak mala yi nga xam ne lekk leen dëgganut seeni dem àll seeni nefere seeni ngaanuwaayu sobe nag ngaanuwaayam du sobe moo xarak ba yi nga xam ne lekk leen dëggan moo tax ngeen gis gone gu xiiban ñu koy jox ngaanuwaayam ngaanuwaayum xar nu gone yoo xam ne suba teel dañu leen jox ngaanuwaay ñu naan ko ndaw lu bari day faj yu bari ci yore di biir loolu du sobe bu dee xar muy dunde sobe xar muy dunde lu laab waaye it yi lekk dagan sax yi nga xam ne lekk leen dagan na waaye dañuy dunde sobe seeni nefere sobe lay doon comme ginaar goo xam daa nekkoon ci ab sën na ci nefere di lekk ay sobe ginaar gu ko ay nefereem sobe la waaye ginaar gi nga xam ne ci mënu nga ko tey di ko jox pepp moom ay nefereem bu la taxoon fenn mën ko julliwaale kon ngaanuwaayum fas sobe la ku ko julliwaale te xamoo ko ba sëlmal julli ga baax na xam nga tahaaratul xabas charte la ci wéru julli waaye ci kaw ma zikri wal qudrati na fekk nga fàttaliku ko xam ne bi ngay julli yëg nga ko te mënoo koo dindi te mën nga koo dindi te dindi woo kooku la ñu wax ne julli ga du baax waaye ki julli ba sëlmal fàttaliku ne moom kat ndeke yére yi taxoon na ngaan waaye fas ba mu sëlmal julli ga baax na waaye sopp nañ mu baamu kooku dañuy sopp mu baamu julli waaye bu julli ga baax na moom bu fekkoon te ne mel ni bu la amul ndox mu ko raxasee da ko julliwaale kooku da ko mënta dindi kon da koy bu jullee ba noppi nag ginnaaw bi ndox am wala meneen bu am te waxtu wa jàllagut sopp nañ baamu. bu dee ngaanuwaayu nag moom. ngaanuwaayu nag nit ki bu ko soxla sax mën na ko naan du sobe bu dee nag wuy lekk lu la fii nag gisaguma nag wuy lekk sobe ak moom ñax ak ripaas ak xëy yooyu lay lekk waaye bu fekkoon ne daa am nag boo xam ne sobe lay lekk moom ay ngaanuwaayam ak neferam day nekk sobe bu waaw waaye yi nga xam fii moom seeni ngaanuwaay muy nag ak gëléem ak xar ak bëy seeni ngaanuwaay du sobe buy lekku sobe. jërëjëf kii it mi ngi laaj ne dafa takk ñaari soxna yóbbu Dakar aawo ba nag mu ne ko yow mag nga toogal fii ci njaboot gi nga yar leen waaye moom daal ñaareel li muy ñëw ci ñaareel bi daal ci aawo bi daal bisu feet yi dong lay doon lu mel ni Tabaski wala màggal ak Tuuba la ci des lépp moom ma nga toog Ndakaaru ak ñaareel ba rek waaw loolu lan mooy ëtt. waaw bu ko soxla si nangoo dagan bu ko aaw bi nangoo ndax ak ayam ak xafa bu ko neexoon mu ne ko sama ay may naa ko ñaareel bi soxna Sawda radiyallahu anha ci mujjam daa mayoon ak ayam soxna Aysa Aysa di aye ñaari yoon nit mën naa may ak ayam waaye na fekk mu sañ ko amma jékki-jékki ne ko lii nga def nag moom sañu ko waaye fekkee soxna si waxam gis na ne mag la soxlaatul yu bari mu teggil boppam ay ji soo sañ na ko daal faaw moom soxna si ànd ci bu
bu ci àndul moom bàyyi ko fi yóbbu kee daganut day na war di ayayloo bu kii demee ay fan ñëw kenn ki dem waaye nag jigéen ji moom ak xam su ko neexee teggi ko nag. jërëjëf kii it mi ngi laaj da nga am sa soxna mais da ngay wuy téléphone wala ngay whatsapp mu lay yëddu di la déglu ndax loolu dagan na wala déet. yëddu daganut yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam da ko tere alxuraan tere ko wala tajassasu ndax luñtu ay mbóoti jàmbur dañuy wax ne nit wala romboon ngëb loxo bi nii bu ne ko tàllal ma xool nañ ko loxo bi ginnaaw da ko ngëb di la ko nëbbu ne ko gisuma ko daganul di gëstu bagage yi nit ak di même bu ñuy wax al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar di luñtu nit ñi fañ nekk ba xam yéen a ngi bon daganul maanaam munkar bi ñu tere mooy lu nit di njaam njëmeerlu na ci bit di ko def ne faa nëbbut làqutu waaye lépp loo xam ne ki koy def xam nañ daganut muy làqutu ko def amoo droit ci wax ko dara yow xaw ñu bàyyi xel loolu kon it yu mel noonu ñaaw njort ci li dugg ba tey nit ki rafetal njort ci moom téléphone lam ciy wax lu jag la ginnaaw tudd la jaal na waaye di luñtu ba xam ma ngay def yeneen may wax ak ñeneen nag loolu ñaaw njort la te ab jullit du ñaaw njort te nag wóorutit nag léeg-léeg nit def ko dégg lu mu wërta dégg mbaa mu gis lu mu wërta gis. jërëjëf kon kii it ba léegi day laaj soxna la yor di ko jox dépense soxna si nag di coppati ci dépense bi di ci natt di def tontine bi mu demee ba nga xam ne teggi na di ci coppati di ci natt léegi nag mu ne ko xaalis bi maa ko moom yow moomoo ko mën nga koy jox soxna si bëgg koo yóbbu ci yoon lan la ci lislaam wax soxna si nee na moom moo ko moom moom it mu ne moo ko borom kër bi wax na dëgg de dañ ko jox dépense mu di ko sàcc ab sàcc nag buñ ko jàppee lam sàcc kam sàcc ko moom ab sàcc buñ ko jàppee lam sàcc kam sàcc ko moom waaw dañuy nangu alal ji delloo borom door ko mbugal buñ ko war a mbugal da bàyyi xel amut sañ-sañ ci jël loo xam ne dañ koo jox ngir nangam ndax loolu saa yu amee rek am na fu sooxee ca ñamu waaw loolu it nit da koy moytu nit ki mu na def li mu war a def bu bëggee di teg na ñaan buñ ko mayee mu joxe ndax yu lëntu yooyu dafa baaxut ndax bu demee ba dindi sa confiance sa diggante ak moom seen diggante mënut a neex parce que li mat a gën a mat a téye ci àdduna mooy kóolute li ñuy wax fiq fi nga seqal xelam dal ci yow bis bu xelam noppee dal seen diggante dootuma a jàkk te yooyu nag bokk na ci koy waral yu mel nii sàcc ay dépasse ak saa di wàññi ay dépasse yu kenn xamul yooyu mu njëriñ jigéen ñu baax ñi waxuma la wàññi waaye dañuy yokk loolu leen jox danañ góorgóorlu tekki dara ndax dañuy xam ne sëy bi jaamu yàlla la li ñuy def dafa duñ ko kenn seen bopp lañ ko defal la ci def yiw boo ëllëgee ñooy ko jël nit yu mel noonu bu mu ci am lu ko naqari saa booy togg di jox ay nit ñuy lekk toggaloo ma dem ba toggaloo ma sàmp da ngay jaamu yàlla ci kër yi yiw boo ca nekk wala xiraat bu ñu la koy fay yow lañ koy fay moo tax jigéen ñu baax ñëpp daa bokk ci seeni baax di lijjanti seeni mbokk di dajalaatu ngir am lu ñu yokkee loolu leen jox ñu tekkee dara ngir togg gën a neex kooku nag wut nag loolu ki nga xam ne moom di wàññi dépasse. jërëjëf kon loolu leer na léegi kii day laaj ne lan mooy atteeb suukaru koor man dama gis ci koor gi suukari koor yi rek lan mooy atteeb. am na nu muy demee nag aada ju rafet lay doon maanaam dañ ko dugal dañ ko génne ab cadre li ci doon cosaan mooy ñun africains yi jàppalanteeg bàyyi xel suñuy mbokk tey lu fi yàgg suñu biir ci loolu lislaam da ko gërëm ma ngi daan def bu Ramadan dikkee sa mbokk say wëllëre say goro nga wut suukar yi leen waaye suukar loon doon genn goros wala benn mbuusu suukar ngir rek dëgërale ko di ngeen seq ndax tahaadaw tahabbu xadis la na ngeen joxante hadiya dana tax ngeen bëggante yu mel noonu moo doon cosaan léegi nag dañoo dem ba nit ñi ëppale ko loolu ci alal jurul jeex daf ko ay bor jigéen ñi di ko xas ñenn ñi boo amee ñaari soxna benn bi ñëw defal la ko kenn gi defal la nga di ko xas ba ci yooyu duggee nag dañ ko waroon bàyyi fii mooy xeeti ndawtal yeeg jaal yeeg yëpp cosaan la lu baax la woon nit day na ci xat-xat ay mbokkam ku ne ñëw jox ko dara dimbalee ko ngir yàlla booba kenn daw ko bind kenn dawul xool sax lu mu doon bu yàlla dogalee moom na xew le nga seet la nga am nga dimbalee ko ngir yàlla léegi nag ay bor la doon
ñu di ko bind di ko fay leen loolu moo tax bàyyi xel kon bu fekkoon ne li mu tudd noonu la tudd ñu yemale ko ci nit daal am na suukar wala bisu koor ñëw na mu jënd ab kilo suukar wala ñaari kilo dem yit ko gorom wala mu yit ko magam wala mu yit ko rakkam wala yit ko ab xaritam ne ko lii kat maa la ko jox suuf mooy maa la ko dimbalee ci koor gi ndax lan ku dogal aji woor da nga am ci tiyaaba lu toll ne kooram loolu ci biir dogal aji woor lay dugg yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ku tabe woon la waaye bu Ramadan dikkee tab gi da doon yokk ci buntu boobu nga xam ne da nga bëgg a dimbali nit ñi di jaamu yàlla ci ñoom waaw lu baax la waaye bu ñu ko defee nag ay jaayante affaire ak kenn ku ne di wane nii laa toll diw sàngam moom moroomam boobaa nag baaxutut ndax ngistal la fekk yaa ngi koy def nit ñi di ko gis yàlla taxutut de te jëf ju yàlla taxut amul njëriñ loolu it mën naa bàyyi xel. jërëjëf kii it mi ngi laaj ne aji woor ji mu tuufu ci Ramadan fekk dafa woor lan mooy atteem. ci mazhab bi dañuy wax ne tuufoog toqal dara ci say bët baa ci say bakkan li ci gën mooy nga nekk ba jant bi so ndax saa yoo ko defee yëg ko ci sa bëli sa koor day yàqu ndax liquide boobu nga def bu jàllee sa bëli day yàqu sa koor bu fekkoon nag def nga ko waaye yëgut ak siwut ci bëli gi amul benn jafe-jafe waaye li ci gën yu mel noonu moom ku am wér di nopp wala bakkan wala bët ngay tuuf wala ngay toqal ay toq boo ko def mënee def ci guddi gi moo gën ndax mucc ci yoo xam ne mën naa jàll ba nga yëg ko mu saf ci sa bëli suba day yàq sa koor ci mazhab Malik. jërëjëf kii it mi ngi laaj hal yajuzu ala al insan an yuaddiya nawafila fi baytihi wa huwa yanzuru ila al mushaf li adami hifzihi kii dafa nekk néegam këram di fa naafila ndax dagan na moom muy naafila ci biir këram di xool kaamil bi di naafila ndax ñàkk mokkal gam ñàkk mokkal alxuraan. waaw xam nga di julli di xool ci téere bu dee jullig naafila maye nañ waaw ruxsa bi am ci naafila amu ci farata moom kenn warut a xoolub téere ndax téye gi nga téye téere ay jëf yu bokk ci julli faatixa rek lañ wax ne moom boo ko mokkalut war nga xool bu dul loolu moom bu dee farata doo xool dara waaye bu dee naafila moom ci kër gi ak ci jàkka ji mën nga yor téere jërëjëf kon loolu leer na kii mi ngi laaj ne kii nga xam ne dafa dugg ci lislaam tuub ci bëccëgu weeru koor lan mooy atte kooku de dañuy bëgg mu jàpp la des ci bis ba waru ko nag waaye sopp nañ mu jàpp fekkoon tisbaar la tuub la tàmbalee tisbaar ja ba jant bi soo na ko jàpp te bu weeru dee it sopp nañ mu fay bis boobu waaye foofu la yem bis yi jiitoon moom du ko fay ndax booba tuubagut bis bi nga xam ne ci la tuub moom la ñu wax ne bu fekkee ne fajar jot na mu door a tuub na jàpp la ca des te bu weeru jeexee mu fay ñaar yooyu nag lu ñu sopp rek la bu ko defee nag day continuer war moom. jërëjëf kii day laaj ne nit kaa ngi jàpp waaye njàppum benn la ko def njàppum benn maanaam cër yi benn bu ne benn yoon la ko raxas lan mooy àtteeb njàpp moom. waaw xam nga jàpp raxas cër bi mooy farata bu fekkee benn yoon bi nga koy raxas cër bi tooy na sopp nañ nga ñaareel sopp nañ nga ñetteel waaye loolu sopp rek la kon ki yam ci benn bu ci nekk benn yoon te li war a tooy na jàpp mu baax nga neelul ñaareel ak ñetteel rek moo ko raw waaye dara si kut njàpp waaye na fekk nag mu am lu ko wóor ci ne benn yoon bi tooyal na li war a tooy lépp ci cër bi te it fi mu war a bomb yëpp bomb na ko su boobaa nag ñaareel geen ñette dañ koo sopp ku ko defut it du yàq dara ci jaamu yàlla gi. jërëjëf kii it mi ngi laaj ne hal yajuzu al jamu bayna zuhri wal asri lil muqiim ki nga xam ne moom demut fenn mi ngi fi ndax dana dagan ci moom mu boole tisbaar ak takkusaan. waaw li ñuy wax al jamu suur yi de mën naa nekk nit mën na ko def al jamu suur yi mooy lan tisbaar fi mu jeexe fi la takkusaan tàmbale nga bàyyi tisbaar jot julli woo bañ ne 3 minutes moo tee takkusaan jot nga daal di jóg julli tisbaar bi nga sëlmalee rek takkusaan dugg nga daal di sëlmal daal di julli takkusaan loolu jamoo la fi suura waaye fil xaqiiqa du jamoo da ngaa julli tisbaar ci mujjug waxtoom julli takkusaan ci njëlbeen waxtoom
moo tax ñu ngi tuddee al jamu suuri loolu moom ñëpp sañ nañ ko li ci nekk rek mooy yow xañ nga sa bopp ngëneelul julli ci bopp waxtu yow alam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati maanaam julli ci bopp waxtu daa gën ci jaamu yàlla yi yow nag yaa ko xañ sa bopp ndax muxtaar bu feeg muxtaar mi jeexut foofu julli baax na te amoo bakkaar kon nit ki sañ na ko def waaye bu dul loolu tukki mooy tax nit sañ boole dañuy tuddee jamu taqdim wala jamu taaxir tisbaar jot nga julli léegi tisbaar daal di teg ci takkusaan bu fekkoon tey na ngaa ne fii jàkka ji tisbaar jot te nga xam ne boo sëlmalee yaa nga jëm Kédougou te leer na ne ay minuit nga fay àgg su boobaa da ngay julli tisbaar julli takkusaan door départ maanaam bu takkusaan jotee ci yoon yow fekk na julli nga loolu mooy jamu taqdim waaye bu fekkoon tey da ngaa jóge feneen di tukki ba agsi Touba jëm moo itam Kédougou wala fu mel noonu tisbaar jot na waaye yaa ngi ci oto bi te xam nga ne doo àgg ginnaaw timis ngi àgg fa nga jëm mën ngaa bañ a taxaw di julli tisbaar moom it jamu suuy mën koo def wala boog nga xam ne fa nga jëm da nga fa àgg ay 5 heures yooyu ci muxtaarum takkusaan ngi àgg kon mën ngaa bañ a dag julli tisbaar da ngay bàyyi ba àgg waagee daal di julli tisbaar julli takkusaan loolu mooy jamu taaxir nga xam ne tisbaar lañ puus ba dugal ko ci waxtu takkusaan jamu taqdim nag mooy nga xëcc takkusaan mu fekk si waxtu tisbaar ñaar yooyu dagan na bu fekkee tukki la waaye bi ci dagan nii mooy bi ma wax léegi nii nga xam ne moom nit ku taay laal ku ne mën na ko def ko xam daal nga neelul njëlbeen waxtu bëgg moom sàggante ko jàpp mën naa bàyyi ba imi moo tax danañ ko taamu loolu ci malade yi nga xam ne dañ leen di tere yëngu bari bu tisbaar jooju ñu bëgg a dem waaj ñëw di julli ñooñu dañuy bàyyi ba fi waxtu yi bëgg a jeex mu jóg waaj benn yoon julli tisbaar julli takkusaan boo defee musal na boppam ci lor kon ñàkk yeexe gi defu ko ci coobaram rek yëngu bari daa baaxut ci moom te julli na ci waxtu te amul bakkaar. jërëjëf kii it mi ngi laaj ci noddu fajar noddukat bi di wax asalaatu xayrun mina nawm loolu lan moo def atteem wax googu mu koy wax. mooy atteeb wax allahu akbar ak ashhadu an laa ilaaha illallaah ki digle woon yooyu moo digle bu dee fajar bu dee julli suba nañu wax asalaatu xayrun mina nawm yokk ko ci. jërëjëf kii it mi ngi laaj maa xukumu istinsaaqu duxaani fi nahar ramadan maanaam saxar si daal dina dugg fekk yow yaa ngi ci weeru koor ci bëccëg gi lan mooy atteeb googu koor. saxar ay xeet la am na ci yoo xam ne boo ko naanee ci bëccëgu ramadan sa koor yàqu cigarette ci la bokk ak cóoro yi bàyyi ko ci cin nga tiim ko mu dugg la ci la bokk cuuraay yi def ci néeg yi ci la bokk saxar yooyu day yàq koor ñaari saxar nag lañ jéggale mooy saxaru sumat ak këriñ saxar yooyu moom naan ko du yàq koor loolu la ci borom xam wax waaye cuuraay ak cigarette ak cóolo yi cin ku ko naan sa koor du yàqu. jërëjëf kii it mi ngi laaj ne dafa nekk ci julli gi di julli ba mujj mu tisooli daldi sant yàlla bi mu ko defee nag ginnaaw laat ba mu sëlmalee mu sujjóot ginnaaw ba mu sëlmalee mu sujjóotal ko attab julli boobu nag. julli gi dara nekku ci sujjóot boobu mu def koy la wartoon def waaye nag ginnaaw julli ne ba sëlmal moom sujjóot boobu ñoom nekku ci ndax ku tisli fekk ngay julli santuñ la nga tudd yàlla waaye nag boo ko defee du yàqu julli maanaam boo ko defee du yàqu julli kon dara waru ci woon. jërëjëf kii day laaj ne maa xukumu xaydul mara as-saa'ima fi waxti iftar kii dafa dem ba jigéen ju dem ba woor la ba dog jot ci waxtu dog mu gis mbërëg. waaw bu fekkee ne leer na ko ne waxtu wi jot na mbërëg mu door a génn kon bis boobu bokk ci mu fay na bis boobu war na ko bu loolu leeree waaye doonte dafa des benn minute mu gis baax koor ga yàqu kon faaw ñu xam bi muy gis baax bi ak waxtu dog nu mu demee bu fekkee donc sikki sàkk la gën mooy na ko fay bu ko leeree ne dog jot na dara door a génn ci moom bis booba woor na ko ba koor ga jeex mu door a gis baax. jërëjëf kii it mi ngi laaj ne
lan mooy atteeb ki nga xam ne dafa mën a jéggale ba pare ci ki nga xam ne yeeyoo naa jéggal mu lànk koo jéggal. waaw xam nga ni dem moom àqam moom waaye nag wa man afaa wa aslaha fa ajruhu ala Allah yàlla santaane mooy baalee gën jéema nuru sa borom yaa ngi koy tooñ waxtu ne mooy baal moo tax ab jaam bu ko moroomu jaam tooñee la gën mooy mu baal ko ndax yàlla yërëm irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa ku dul yërëmee deesu ko yërëm dama ngi daan wax ndax yu mel noonu mën na bàyyi xel waaw te it nag jekku nit jekkale ko du ngóora xam nga luy ngóora jekku jéggale waaw loolu mooy ndam. jërëjëf. an taafu amman zalamak wa tu'tiya man haramak wa tasila man xataa loolu mooy mbaax. jërëjëf kon loolu leer na mbokk yi kii it mi ngi laaj maa xukumu salaatu man taraka at-tashahuda salaatu man taraka at-tashahuda kan mooy lan mooy àtteeb ki bàyyi tashahud ci julli di julli te taayewu mooy sunna la bàyyi sunna boo ko bàyyee ju da ngay sujjóot qabla salaam bàyyi na ñaari sunna jàng taaye sunna la jekk ji bi jekk ji jàng ko sunna la bu ko def daa war a sujjóot qabla salaam bu ko fàttee ba sëlmal bu yàggul da koy sujjóot bu yàggee nag jéggal nañ ndax bàyyi ñetti sunna war a sujjóot qabla salaam nga fàtte ko bu yàgg moom du julli day yàqu bu dee lii nag matul ñetti sunna ñaari sunna la jàng gi ak jataay bi la bàyyi kon matul ñett bu sëlmalee lu yàgg door ko fàttali ko jéggal nañ waaye bu fekkee ci biir julli gi la na sujjóot qabla salaam bu sëlmalee rek xelam dem ci na sujjóot kon ba qabla salaam yi da koy soppi ba'da salaam jeex. bu jërëjëf kii day laaj ne dafa am jeeg boo xam ne waajuram dafa wàccab liggéey waajuram bu góor waaye bàyyi na fa mag ju góor moom waaye waajuroo nag da ko lànk maye waaw bëgg na mu may ko borom kër waaye dafa lànk moom magi papaam jooju mu fa bàyyi. nga dem ci yoon gàllankoor jigéen ñu ko def sañ naa dem ci yoon bu gisee ko mbëgg nga dem ci yoon wax leen ko yoon day woo kilifa yi ne ko maye ko su nanguwut bàyyi bu xasee jàll ay kilifa fa am ay bàyyi yu ndaw du benn waaye benn bàyyi bu ndaw wala magam mag gi sax moo gën a foor moo gën a jege awla ci bàyyi bu ndaw bi fekk am ne magam ju ko nangoo mayee nañ ko may yooyu amul nag mën naa dem ci yoon. jërëjëf kii mi ngi laaj julleeg néew digga maanaam jullee nañ néew bi laata timis di jot lan mooy atteb julleem néew foofu diggante boobu. waaw bu fekkee daa bëgg a wax de boobu timis jege na maanaam ci gàttal daal buñ sëlmalee takkusaan jullee ab néew terewuñ ko ba istiraar ñu dem ba jant bi naaj wi weexatut nga xam ne booy xool miir yi day mel lay doo zone waxtu dañuy sib ku fa julleem néew booba jant bi tàmbalee so bu tàmbalee so nag day araam boobu muy sobaagal moo tax saa bu ñuy denc ni ginnaaw takkusaan la ca gën fu ñu sëlmale takkusaan rek nañ ko daal di jullee denc ko balaa waxtu wi ndax waxtu woowu dañuy tere jullee ci ab néew di ca tere suul ci ab néew mooy listiraar fu nee ba jant bi waaje so dañuy tere jullee néew dañuy tere rob ci ab néew tax bu dee ginnaaw takkusaan li gën rek mooy na ci sës nga xam ne dañ jullee ba denc istiraar door a am naaj bi door a wàññi waaye fii ak nag naaj bi dem na ba weexatul waxtu woowu moom sib nañ ku fi jullee néew wala nga di ko fa suul waaw li gën nañ bàyyi ba jant bi bu jël timis ba noppi. jërëjëf kii day laaj aaya bi ci alquran lan mooy maanaam mi dëgg-dëgg muy lan a'uuzu billahi min ashaytaani rajim yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaani la yakuluuna amwaala annaasi bil baatil wa yasudduuna an sabilillah walladina yaknisuuna alzahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adaabin aliim yawma yuhmaa alayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahum wa junubuhum wa zuhuruhum haadha maa kanastum li anfusikum fasuuquu maa kuntum taknisuun kon nee na aaya boobu lan mooy maanaam. aaya yooyu day
nekk ci suur Tawba foog naa ñetti xeeti nit la ci yàlla di wax boroomi xam-xam ay jaamukat ay boroomi alal yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran min al-ahbaari wa ruhbaan ñu bare ci laxbaar yi mooy boroom xam-xami yahuud yi wa ruhbaan mooy jaamukati nasraan yi ñu bare ci ñoom lañ nekk du njub la yaakuluuna amwaalana bil baatil te dañuy dund ci nit ñi ba noppi di leen gàllankoor ngir ñu dugg ci diini ci lislaam lu mel ne ba lislaam door a ñëw yahuud yi ak nasraan yi di gàllankoor ba noppi di leen laaj ay alal di lekk ay lekkati ger lañ loo def ñu ne la indi nangam ci alal ñu jégal la loolu lay ŋàññi kon boroom xam-xam bi nga xam ne teguwut ci yoon ni yahuud yi mel ak jaamukat yàlla bi nga xam ne tënkuwut ci jaamu ko tegu ci yoon ni ki nasaraan labbe yi nasaar yi ak nag alladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah ak ñi nga xam ne dañuy denc alal yu bari xeeti alal yu bari la ñuy denc ko te duñ ko dépasse ci yoonu yàlla borom bi ne ñooñu day nang leen xabaar mbugal métt mi leen di xaar su yomal xamee dërëm yi ak dinaar yooyu lañuy jël sawa di ko tàngal ba mu xonq di la ko ñaas ci xar kanam fa tuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum kanam gi ginnaaw gi ak seeni pegg yëpp nañu di ko ñaas saa bu ñaase ba mu sedd rek ñi dem tàngalaat ñoo ñaasaat fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana lu leen di wax hada ma kanatu li anfusikum li ngeen dencoon mu ngi nii moo tax alal dañ ci jaamu yàlla mbokk yi xam-xam dañ koy jëfe ngir yàlla jaamu yàlla yi day tegu ci yoon kon ñetti xeeti catégorie nit ñi nga xam ne ñoom la nit ñi déglu buñ jagee nit ñi jag buñ sikkee nit ñi sikk mooy borom xam-xam yi jaamukat yi ak borom alal yi ñoo ñëpp la ay bi waxal foofu. kon loolu leer na jërëjëf kon am na mbokk mi it mi ngi laaj ne feetu korite dëgg-dëgg nan lañ koy feetoo ak it ñàkk koo feetoo lan moo ci nekk. waaw korite de teraanga ji yàlla teral jaam yi la moo santaane woon woor ba bis boobu mu ne war leen moo tax woor ko dafa xaram bisu it woor ko dafa xaram ndax day mel ne nga gedd teraanga ji la sa borom teral dañuy wax ne sax ci borom xox yi bis bi nga am yére yees yow mën a sol soloo ko di taxastuf sol ay sagar boo ko defee def nga lu dëgganul bis boobu kenn wuru caa wane ak tumuranke moo tax sax muuri koor yi dañu bëgg fuqaraa yu sax seenu ñàkk bu mu feeñ ci bis boobu ñu bëgg ñëpp am luñu lekk ñëpp seen xay mën a dal ñëpp mën na ci mbégte kon kenn du ci ñaawlu kenn du ko woor waaw niñ koy bëggee feetee nag mooy feeti lislaam yëpp mooy yokk rafetal sa diggante ak sa borom yokk rafetal sa diggante ak sa moromi jaam bisu it dañuy xëy di sàbbal yàlla di ko bàkk julli ji ñëwaat dégg nga baalonte ak loolu mooy ci suñu borom baalonte ak suñu ngis ni joxante ay teraanga loolu mooy diggante jaam ni ci yu mel noonu bégal say gone wutal leen yére soppi sa cin fexe ba jox leen waaw bu dee ay séeréer lañ ngi fexe ba am ndawal bari ak yu mel noonu dégg nga bañ a it boo xëyee su bu am ku baax na waaw yooyu daal. jërëjëf kon loolu leer na suñu mbokk séeréer yi yaakaar naa ne danañ ko bàyyi xel kon kii mi ngi laaj kayfiyatu miraasu kullin min zawj wa zawja wa ibn maatu jamian fi istidaamati siyaara maanaam borom kër ak soxnaam ak doomam ñoom ñëpp dañoo faatu ci benn accident nan la ñuy defaree seen miraas nan lañ koy miraas. nañ dem hôpital ñu xool kenn ku ne ban minute la faatu ka mujj faatu day doon ko jëkk faatu bis mu nee ba xam nag ne ñun ñëpp ñoo faatoondoo ci même heure kenn du ci doon kenn daa bokk ci sarti doonante aji doon na ji dund ginnaaw bi ki muy doon faatoo doonte ab laxasa lu mu néew ne waaye xam ne dund kon fi mu ne nii xam-xam mën naa laa wax ne la kii kat 5 heures 3 minutes la faatu kii faatu 5 heures 4 minutes kii faatu 5 heures 6 minutes boobaa ki faatu 6 minutes dana doon ki faatu 5 ak 4 ki faatu 5 dana doon ki faatu 4
ki faatukaat nag moo dul doon nañu ndax moo leen njëkk a faatu noonu la demee waaye nag bu fekkante ne dafa àgg ci xaala boo xam ne kenn mënu ko xam moom day jàpp ne sikk sàkk am na ci kan mooy doon waa kenn du doon dañuy xool ña leen war a doon ñoom ñooñu ñu jël si alal jox nañu waaye ñoom kenn du doon su moom suufa waaye nag jàpp naa ne fi mu ne nii moom buñ demee hôpital mën nañoo xam kenn ku ne exact ban heure ak ñaata seconde ci la faatu. maanaam donte dañ leen a fekk ci stock bi ñoom ñëpp ñu tëdd faatu. buñ leen jëlee yóbbu hôpital dinañu ko mën a xam buñ ko saytoo. jërëjëf kon li ci des kii mi ngi laaj ki nga xam ne dafa dem ci feetu ñi nga xam ne nekkuñ ay jullit dem ci seeni feet gi niy feetu mu fay lekk ak a naan lan mooy àtte boobu. bu fekkee ne ceet ak ngénteeg xeet yooyu dara nekk dem ci seen feetu diine lañuy tere ñoom daal dañuy feetu seen diine di màggal seen yàlla nga ñëw di leen yokkal mbooloo di leen doole loolu taawunu alal baatil la. amaa nag xew nit nga xam ne social la daa amub ceet di ay dëkkandoo ngeen wala daa am ngénte wala yu mel noonu la mu wala ci nga ñëw loolu dara nekku ci ndax laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqatilukum fi ddin walam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim yàlla terewul loolu ki nga xam du jullit waaye yàqul dara sa diine xewi adduna yi mën ngeen cee seq waaye nag luy dëgëral seen diine ñoom amoo sañ-sañ jàpp leen ci waaye nag doon gu ñu doon ay nit nga doon nit xewi nit ñi nga xam ne ay nit a koy xewle mën ngeen ciy jëflante. jërëjëf kii it mi ngi laaj lan mooy àtte assurance maanaam assurance daal lan mooy àtte. assurance de ci anam yi ñu ko defee fii am naa wax ne benn dëgganu ci am na boo xam ne say bagage comme oto yi wala sa dund dañuy assuré di fay bu la dara jotee ñu fay la alal yooyu carte la dañuy wax sax ne am na ñaari xeet ne am na ta'min taawuni assurance boo xam ne jàppalante la ak assurance boo xam ne commercial la ta'min tijaari mu dëgganu ndax mooy lan benn société bu ñëw ne del joxe nanga weeru dee bu la dara jotee ma faj la kooku day carte yow mën ngay tàmbali di joxe ba joxe ñaar fukki at dara jotu la nga joxe lépp da nga koy ñàkk te ba nga koy joxe yàlla taxul mën ngaa joxe wenn weer am loo dal loo xam ne nii nangam million moo koy faj waaw société day perte ndax yow ñaari weer nga joxe gun mu fayal la ñaar te fukki million nangam kon faaw yéen ñaar am ko ci perte te kenn ci yéen ñaar deful yàlla bi dagan daal mooy yi nga xam ne taawun yi la ay nit dañuy dajale ku leen a joxe nangam ñu ne kat xaalis bi dañ koy dajale ñun ci suñu biir ku ci yàlla tere wéere dañuy dimbale ko waaye yow mi koy joxe moom da ngay ñaan yàlla boo ci jëriñu ndax yow bëggoo ko da dimbal rek la bu la yàlla natoo nag lor dab la ñu mën la ca jëriñ ni ci jëriñ ñeen wala day mel ne rek ay nit ñu dajale si alal ngir dañ ci dimbaleen suñu biir nga xam ne ki joxe moom li muy ñaan yàlla bu mu jotal ndax li tax mu jot ci ak wéere di la wala nattu bokkut ak koo xam ne fii day daw waaw xeeti météo yi day daw maanaa jën ay fere lay daw gis na daal di hôpital li ñuy fere bari na mu bind boppam bind ay doomam bind ñu bari ngir bañ a jënati ordonnance kooku xam nga day carte daa bëgg a sakkanal xaalisam waaye deful ngir yàlla bokkut ak nag ki joxe te li muy joxe ñaanul yàlla mukk mu des ci moom boobu mooy ta'min taawun yi boobu dagan na ko àgg foofu daal loo xam ne ba façon boobu la baax na bu dul loolu nag dañuy wax ne assurance yi nga xam ne état ko forcé nit ñi moom mën nga ko def ndax ñàkk pexe la ñoom état mooy gàddu bàkkaar bi comme oto fi ne boo ko assuré daw te fi ne boo ko seetloo assurance oto nit am nga fi oto di ko dawal fukki at mu jot nga fay ci nangam ba oto bi yàqu ana la nga doon joxe ba nga koy joxe yàlla taxul yow perte nga lépp mën ngaa joxe assurance benn at oto bi yàqu ci loo xam ne fukk ci na la nga doon joxe assurance war ko def ba mu jag mu jox la ko mën naa la ko jox ci suuf sa nga faatu moom li mu def ci yow fay ko ci yow ñàkk na ko da koy perte te ba mu koy def ci yow yàlla taxut loolu carte la xarar la moo tax assurance yooyu buñ la ci forcé wut bu ko def bu dee oto yeeg yooyu bu dee waaye nag lu mel ne assurance al xaya naa dañ naa la boo ko defee boo amee accident wala nangam yooyu
coobaree nit ki moo koy def kenn waru koo coobareew di ko def bu fekkee nag yoon la ko forcé moom yoonay gàddu bàkkaar bi ni ngi xew ci suñu réew yi oto yeeg yu mel noonu. jërëjëf kon loolu la mbokk mi day laaj ne ndax nit sañ naa bokk ci natt boo xam ne dayo ba mooy juróomi at ndax nit sañ naa bokk ci natt boo xam ne day am juróomi at te dayo ba ci boppam dañoo wax ne juróomi at lay diire te ku bàyyi ci diggante bi te teggiwoo it la nga tegoon danga koy perdre. xam nga diiree ab natt moom amul solo li am solo mooy ni ñuy natte bu fekkee daal tontu yi nga xam ne la nga xam ne yow boo xasee teggi da ngay fay ndax nit ñi mën nañu bari ba mu doon loolu li ñu bañ daal mooy nga teggi lu ëpp benn loxo te teggee ndoo wële ah boobu lebal ma lebal la da ciy nekk te loolu dañ koy tere waaye bu fekkee ne yow da nga ma ci misaal ki njëkk a teggi ñëpp jox ko moom yoon wu dellusiwaat day fay rek lébalaatul kenn day fay rek saa boo xasee teg yow léegi da ngay fay foofu amul lebal ma lebal mais bu dee ñaara loxo am na ci nag nga teg bu yàgg nga teggiwaat waaye ñu ngi ko seqal da nga am ñoo amee am ñu la amee am ñu ameel la boobu moo ci baaxul waaye fekk yow benn loxo nga teggi lu mu yàgg-yàgg waaye benn loxo bu ñu ko xasee teggi da nga wéy di fay nit ñi it ñoo ko seq ay magal bu fekkee ay magalan di mu kàllaaf ñu ne la lii kat boo ci bokkee soo jekkee-jekki bàyyi ko lañ ci joxe woon da nga koy ñàkk nga nangu loolu sa mbir la waaw waaye kenn du ko forcé kenn moom fekkee nag nit ñi ko seq ñoo ko nangu xam ne man kat maa wax ne maa ci bokk su ma demee ba mëntumaa dem li ma ci joxoon may naa leen ko loolu mbir ma waaye bu ko mayul mu dañ ko war delloo ndax ñam jotoon tegal ñoom dañ ko war a fay dañ jot tegal dañ ko war a fay. jërëjëf kon loolu leer na kii mi ngi laaj ne ndax góor sañ naa dem ci barab bi nga xam ne jigéen dafay taarloo mu di fa liggéey ndax góor sañ naa dem ci barab yooyu di fa liggéey. lu mu fay liggéey fekkee ci buntu bay toog di garder te jigéen ñi la ñuy def ci biir du lu jàpp dara nekku ci waaye moom ci bit lay nekk du fa dugg di leen garder waaye bu fekkee nag ay jigéen ñuy lettu di jokk kawar loolu dëgganut loolu jigéen ñi si foofu dem fa dëgganut góor gi jokk ak jigéen ji jokk ñoo ci am yàlla rëbb na alwaasila wal mustawsila lettkat bi ak kii lettu yëpp yàlla kon kooku ku fa nekk di leen jàppale it ngir ñu mën a def mooy yàlla boobu su boobaa it dimbalante ci bàkkaar la dimbalante ci bàkkaar la loolu dëgganut kon ñu bàyyi xel baax ne bu fekkee nag léeg-léeg mu am ay góor ñoo xam ne dañuy nekk di létt ay jigéen loolu moom dëgganul ci islam maanaam góor goo xam ne jigéen joo xam ne araam na ko du soxnaam du mbokkam mu ne ci aw yaramam dafa ko dindi loolu dafa dëgganut gis ko rek dëgganut waxuma la nag ne ci di dafa ko dindi waaw loolu moom jaaduwul waaye bu fekkee liggéey boo xam ne du laal jigéen ji fenn te du gis ci moom lu mu wërta gis te it lañ fay def araamul foofu mooy safa liggéey fekkonte ne kawar lañ fay létt ni ko baaxoo it ay jigéen a koy létt ne ñoom jokkuñ ci genn kawar moom mu ne ca buntu bu deen garde te ña fay dugg ak génn ñëpp dañuy mel ni islam santaane ñu mel ni waaw wañu dara. jërëjëf kon loolu leer kon mbokk mi day laaj ne dafa am ku yor ñaari soxna benn soxna bi xëy na day yëngu ci wàllu njàngale ñu affecté ko foo xam ne fu sori la fu mel ni Casamance masalan wala Kédougou gi ñu tuddoon léegi su boobaa soxna senn si moom moo nekk ci kër gi yor liggéey bi waaye soxna si nag dane man duma ko liggéeyal ak ayam man damay am sama ñaari fan donte da masalan bu day ñaar la sama ñaari fan daal ci laay liggéey sama liggéey ñaari fanam ma bàyyi kook liggéey bi nga xam ne moom la war a liggéey moom lan moo ciy àtte lislaam. waaw xam nga ay jigéen yu bokk na ci barab ci dëgg-dëgg sax li war am du loolu de jigéen bu xasee sëy bis yëpp am na lu ko war wax naa sànq ne li waroon a am mooy kenn ku ne yor sa appartement waaye kenn ku ne da nga togg da nga fóot da nga bale bisu set ndax li nga nekk sëkk yaa fa nekk ak sa njaboot bu fekkee ne dañoo bokk kër gi kenn ki nekkul ci kër yi ki nekkul ci kër yi doon du fa dara bu fekkee ne moom soxna si dem liggéey feneen àq yi nga xam ne mooy borom këram war koo jox ayam moom teggil na ko boppam ndaxub liggéeyam loolu mbirama ndax fi nekk ne foofa bu ko teggilut ak ayam
borom kër bi dafa war a jox ayam keneen ku mane léegi nag su boobaa moom ki ne ci kër gi nekkalu fi soxna su na xam ne boppam la fi nekkal moom ak i njabootam ñoo fi nekk bu mu wax ne ñaare fan laa war a aye ñaare fan gis moom bu fi nekkoon mu aye waaye nekku fi nekkoon mu aye nekku fi kon bis yooyu loolu amut moom mooy togg ay njaboot di lekk waaw bu ne ñaari fan lay togg ñaari fan ci des toggut kee muy waxal nekku fi ak njabootam googu bu lekkut kan moo ko gàddu moo li war toggal war bàyyi xel loolu léegi nag ndax soxna soosa it ñaare li ci ëpp bu mel noonu it borom kër bi du ko dundalati ndax kon am na ngàntu ci ne ci kër gi di liggéey moom it teggeel na borom këram dund bi borom teggeel ko ay léegi nag saa bu fi ñëwee waa lay ay aloo su xasee génn na mi ngi mel ne jigéen ji tukki woon ndax ki fi des day wax de kee tukki man bis yi ma waroon togg képp lay togg yi ci des bu fi nekkut moo xam déedéet warut demee noonu loolu it warut demee noonu moom. jërëjëf kon mbokk kii day laaj ne ki nga xam ne dafa woor ba pare xam lu tolloog waxtu fekk dafa woor lan mooy atte. waaw bu fekkee ne xamtale di jamono yi jàpp jot jàppoon na ci digg bëccëg bi la xam lu tolloog waxtu loolu dara nekk du yàqu kon li ñu bañ mooy mu xam lu ëpp genn wàllu bëccëg wala mu xam waxtu wi ñu naan jàpp jot na ci la xamoon waaw bis boobu da koy fay ndax jamono yi ñu war a yéene mënta yéene ndax ne ci xamte waaye koo xam ne lim xam ci bëccëg bi la te matul nisfu nahaar te fajar ga bokku ci du yàqu koor gi moom bu doggeetee na dog rek xam ne bis boobu du ko fay it nag. jërëjëf kii day laaj ne loolu ñuy wax lor yooyu ñuy tudde al-lu'ab maanaam moom mu di ko wann te fekk dafa woor lan moo di bàtteem. dara nekk ci ay lor nit ki bu ko dajale woon ba mu bari mu wan na ko dara nekk moo tax jar na bàyyi xel nit ñi nga xam ne suñu wooree foo leen romb ñu ngay tefli amul benn alaqa kenn waxut ne soo wooree say lor bu ko wan bi ci des it nag tefli ci boppam nag daa mat tey ndax nit ki mën naa yor jàngoro joo xam ne buy tefli fa mu ko sànni bu woowee doon ngelaw naaw lor ñeneen ñu bari nit du tàmmal boppam tefli yu bari ay lor du sobe du lu ñuy tere du yàqu koor it nag donte yàqu wante tey yàq sa koor. jërëjëf kon kii day laaj mbokk mi ne ndax murit bi am na sañ-sañu jël wérdu woowu ñuy wax al wérdul maxfuus ci ñaari jëmm yoo xam ne bokkuñu ndax sañ naa jël ci ñoom wérdu woowu. waaw bu ci jubloo yeesal maanaam wérdu nangu na di yeesal saa su ne maanaam man nga am benn sëñ bu la ko jox képp koo gis keneen mu am ndigal nga ne ko yeesalal ma dara nekku ci Mawlana Cheikhul Khadim jëloon na wérdu ci baayam yeesal na ko ci maam As Kamara yeesal na ko Cheikh Sidiya Baba bari maa ngi yàgg nañ ko def tey jii day gis koo xam ne dina sëñ diw ma joxoon wérdu nga gis la nga ne ko man de sëñ diw ma ko jox man la sëñ bi yeesal ma itam kon yeesal wérdu waaye nag du wérdu bu bees la yeesal la. jërëjëf kii day laaj menn mbokk ngi nii nekkoon France ba woore ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent waaye nag mu jëm ci Sénégal moom bi muy ñëw ci fajar gi wàcc aéroport dugg Sénégal ñëw ma Touba la jëm si bi muy ñëw fekk na ñun ñu ngi ci fanweeri fan mat na kon moom lan mooy atteem. woor ak woor yi fi nit ki nekk moo ci compte su wooroon ñaar fan ak juróom-ñeent ñëw Sénégal fekk leen ci ñaar fan ak juróom-ñett day ànd na ñoom di woor donte day woor fanweer fan ak benn sañu dog al fitru yawma tuftiruun wa sawmu yawma tasuumuun naka noonu bu fekkoon ne daa woore Sénégal ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñett dem Europe wala mu dem fu ñu Arabie Saoudite woor fa benn bis mu ñaar fukki fan ak juróom-ñett ñu gis weer wi day wori te fay nag bis waaw fi mu nekk moom bu ñu waree mu wori bu ñu waree day wor ni ki nga xam ne boo fi mu ne nii yaa ngi ni jàpp sa koor boo fi déparé woon jëm Amérique xam nga bu 7 heures fi mu ne nii 7h23 la ñuy dog boo jëlal avion jëm Amérique mën ngaa dem ba 10 heures ci guddi te doo dog maanaam fii yaa ngi seen jant bi yàpp na yaa ngi ci bëccëg
fii noonu la mel kon yow li nga woor day mel ne ëpp na bëccëg bi ñu waxoon waaye nag yaa ngi gis jant fi nga nekk moo compte moo tax yu mel noonu fi nga nekk la ñuy xool jërëjëf donc waaye da ko yàllu nag jigéen day la yàllu li xam waaye nag bu dee moom dong bu ànd ak ilimaan nag na bàyyi góor ñi li xam jërëjëf kii it mi ngi laaj anwaaw ziwaaj allati yufsiduha al islam maanaam façon sëy yi nga xam ne l'islam daf day yàqu du baax ci anamuk l'islam nanguwu ko daal léegi bari na bokk na ci sëy boo xam ne mu kilifa laa nikaaha illaa bi wali jigéen joo xam ne mu maye boppam bu sëy baaxut jigéen du maye boppam jàmbur du ko maye ab sëyit boo xam ne dañ ca génn cen ne cen amut bu sëy baaxut sëy boo xam ne jaa sart bu dàqoonteeg sart sëy baaxut takk soxna si ne ko waa bëccëg dong nga fi ñëw guddi mu doo fi jar bu sëy dëgg ndax kii ndax boobaa waa ji mën na am ñaari borom kër kii mu ne ko bëccëg dong nga fi ñëw kii mu ne ko guddi dong nga fi ñëw soxna boo ko xasee am heure bu ko neexee war naa mën a ñëw boo xasee am soxna heure bu neexee mën nga dem ci moom waaye boobu saa bu la sart bu dàqoonteeg pas-pas bi sëy bu baaxut wala ñu cenale cen gu baaxut yooyu boo dañuy dindi ci kii sànne ko wala sëy boo xam ne ñaar ñi boole waruñu ànd ndax mbokk wala dañoo nampandoo wala yu mel noonu wala waa ji daa yor ñeenti soxna ku ko xasaam boo fasaate keneen fasuwut li nga fas nii ba nga ko fasee la fecc yu mel noonu yëpp bokk na ci sëy yi baaxut waaw waa kii mi ngi laaj maa xukmu man yanaamu fi salaati yi di julli di nelaw waaw di julli di nelaw bu fekkee gëmmentu la wàññiwul dara waaye bu nelawee nelaw yu tax mu bàyyi ak kii moom waxuma la julli gi waaye jàpp ma sax day toj su boobaa waaw kon day mel ni waxtu waa ngi cate ñu noddu gi moo jot waaye bii laaj rek la ñuy daal di ca pàndaw muy benn bi muy ki nga xam ne day julli faatiha rek la jàng ci julleem googu julli ndax wér na wala wérul waaw xam nga aw saar sunna la ku jàng faatiha bàyyi saar wi day mel ne bàyyi na bu fekkee daa jàng faatiha daa di rukkoo kooku bàyyi na saar wi ak yelo gi wala beral gi kooku ñett sun la bàyyi day sujjóot xabla salaam bu ko fàttee ba sëlmal lu yàgg te defu ko julli ga yàqu na moom bu ko fàttee ba sëlmal lu yàgg julli ga day yàqu kii day laaj nee na ki nga xam ne day fay farata boo xam ne daf koo faat ci julli ndax moom dana julliwaale safo ak witr waaw ku amee ay bori julli du naafila waaye nag settee nañ ca safa witr ak fajar ak julli ak ak yu mel noonu naa fi sunna mu akkada yi mën na koo julli waaye ay tarawih ramadan ak ay julli yor ak yooyu yëpp lay bàyyi te dugal ko ci lu mu ci nar a def na ko def ci fay gi waaye bu dee yiw mën na ko def jërëjëf kii mi ngi laaj maa xukmu man salla rakaatay alfajr fil bayt suma yazhabu ila al masjid ki nga xam ne dafay julli ñaar raakaay fajare ca kër ga ba pare dox dem jàkka ji door a julli ji suba kooku àtteem moom lan la waaw sañ na ko ndax naafila dañuy wax ne naafila yëpp bu ci dul farata defee ko ci kër ga waaye nag am nañu ci mësa bi ñu wax ne bu dee ñaar raakaay fajar mu dañuy bëgg nga defee ko ci jàkka ji mu lañ ci settee waaye boo ko defee ci sa kër it boo demee jàkka ji da ngay toog ndax waxtu woowu ci mësa bu Malik du waxtu naafila kon kenn du ko def tahiyatul masjid jërëjëf kii it mi ngi laaj nee na ndax nit ki sañ naa jàpp ci wanag bi muy sangoo bu sangoo ba noppi laata muy sol ay yéreem muy jàpp mu jàpp dara nekk ci maanaam lislaam kenn waxut ni nit ki bu jàpp bu mu def yaramu neen bu fekkee da doon sangu ndax la taxoon mu summi ay yéreem loola luñ soxla la da doon sangu ba noppi nag di jàpp ba àggal door a sol yéreem sañ na ko waaye kenn néewu ko boo sango ba noppi faaw da ngay sol sa yére door a jàpp déedéet kii it mi ngi laaj muy jàngal ku faatu ab kaamil alxuraan ñu di ko jàngal fekk moom dafa faatu atteb jàng boobu lan la waaw li ñuy bañ de mooy mu ne néew bi laay jàngal nga xam day mel ni daa wuuti néew bi ci di ko jàngal ndax dañuy wax ne jëf yooyu nu mu wuutal julli woor ak jàng alxuraan jaamu yàlla yoo xam nit ki
mooy su ko cee wuutu waaye nag yow sañ ngaa jàng alxuraan yoo xam ne yow bi ngay jàng yow yaay jàng sa bopp ngay jàngal waxa fii saxiifati fulaan waaye yow bi ngay jàng sa bopp ngay jàngal ay waxut ne diw damaa ñëw ci place diw jàng kaamil waaye yow yaay jàng alxuraan noppi ne yàlla kat dama doon jaamu jàng sa téere bi maa ngi ñaan nga nangu jaamu gi te yiw wi ci nekk lépp nag ma ko joxal diw loolu ku ne sañ na ko. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi